من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته yéen samay mbokk waa Arparba seen mbokk Maodo Malick Ndiaye maa ñëw ci jeexlub yoor bi di leen nuyu di ñëw ak yéen itam ci sunu waxtaan wi nga xam ne programme bi indil nañu ko nu war ko waxtaanee ci weeru koor mu mel ne bu ñu waxee weeru koor li mu làmboo bari na lool muy farata di ndigal di loo xam ne itam dafa bonk ci ponki lislaam yi nga xam ne jullit pour mu matal ponk yooyu fokk mu matal ponki lislaam yi mooy oor ca la bokk mu mel ni nag oor mooy lan ci luqal arab bi as-siyaamu fi luqa mutlax al imsaaku an shay fa iza amsaka saxs عن الكلام أو الطعام فلم يتكلم ولم يأكل فإنه يقال له في اللغة صائم ومؤنثه صائمة معناه في الاصطلاح الشرعي هو الإمساك عن المفطرات من طلوع الفجر إلى غروب الشمس مع نية التقرب من الله بالشروط التي وضعها الشرع وأصل التعريف متفق عليه بين الحنفية والحنابلة أما المالكية والصافية فإنهم يزيدون في آخره كلمة بنية فالنية مع الخلاف bokk yi ñu bokk yàlla siyaam buñ ko waxee mooy koor mooy lan ñenn ñi nee nañ muñ la ñenn ñi nee nañ mooy jàpp ci dara jàpp ci wax jàpp ci lekk jàpp ci lépp loo xam ne sartu koor tëral na ko loolu moom mooy li ñu wax siyaam nag muy koor jiitu na lislaam ndax siyaam fil masiih boo demee ca yeneen diine ci ñuy wax chrétianisme ya fatratul inqitaahu an shahawat al jasadiya taam wa shahawat ruuxiya al ahmalul sayyi'a wa yutimu tarkiisu ala al juz'i saani bi shaklin akbar min al juz'i al awwal wa li siyaami al masiihiyya aqsaamun xuddatun ba'duha muwaa'idatun bayna tawaa'if wa uxraa xaasatan bi ba'di tawaa'if aw al mudun mu wax ne boo demee ci yeneen religion yi mel ni chrétianisme ñoom dafay doon loo xam ne benn moment la benn temps la boo xam ne nii bu ñu oor la ngir dagg lépp loo xam bànneex la ci wàllu yaram ak wàllu lekk ak wàllu bànneex boo xam ne bakkan daf koy jël bakkan ak li nga xam ne itam moom mooy jëf yu baaxul jëf yu ñaaw danañ matal itam ci tegaat ci xaaj bu njëkk bi jëlaat beneen xaaj bu mujj bi ci beneen melokaan boo xam ne moom mooy ëpp ci xaaj bu njëkk bi donc ci koor gi ñuy koor donc loolu itam nisaam la boo xam moo am ci seen diine léegi nag lislaam nag moom itam mu am yoonu boppam mu am ay sart am ay ngëneel am ay njariñ am li nga xam ne itam moom mooy li nga xam moom lañ war a tënku ci biir lislaam mooy ni ñu ko yàlla waxee indi ko ci alxuraan yépp mu leer ni mu ko indee ci alxuraan mu leer mooy indi waxtu yi ak temps yi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ko war a def mu wax nag ne kon woor ci làkku arab daal mooy loolu mooy jàpp ci dara jëmm joo xam dafay jàpp ci wax ci lekk ci bañ a wax ci li nga xam ne itam moom mooy lépp loo xam ne ni koor daf koy tere mu wax itam ne mu nekk loo xam daf koy jegale ak boromam koor mooy loo xam ne itam gannaaw santaane bi yàlla dafay jegale diggante nit ki ak boromam léegi ne waxtu yi itam alxuraan andi na ko mooy li nga xam ne mooy ci jamono bi ñu war a lekk ak jamono bu ñu waratu lekk mooy jàpp ci lekk ci li nga xam ne mooy fenkuk fajar du fenkuk jant waaye fenkuk fajar min tulu il fajari ila xurubi shams dépare ci fenkuk fajar bee soog jant ànd ak yi niya ànd ak yéena ci jege borom bi subhaanahu wa taala ak it sart yi ànd ak sarti koor dafa am ay sart yi nga xam ne teg nañ ko fi sart yi nag muy imaam Hanafi imaam Anbal
ñooñu ñi ngi ci biir sart bi. waaye Malik ak Saafi ñoom dañu dolli ci beneen baat boo xam ne bu mujj la moo ci seeni baat yu mujj mooy yéene. waaw yéene. kon nag yàlla subhanahu wa taala faradallahu sawmu alal muslimin faradallahu subhanahu wa taala sawmu alal muslimin farataal na moom yàlla koor ci jullit ñi fi shahri ramadan min sanati saniya lil ijra ci ñaareelu at ci gàddaay gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ca Medina ci la yàlla farataal koor muy ñaareelu at ba bu yonent bi jógee Màkka wàcc Medina rek ñaareelu at ba ca la yàlla subhanahu wa taala farataal ci moom koor. loolu nag saxal na ko moom mi nga xam ne muy koor farataam ye ci téeréem bu màgg bii nga xam ne mooy alquran mu indi farata yi indi sunna yi indi la ca war indi waxtu yi indi lépp la nga xam ne aju na ci. kon nag wax nañ ne nasala fi shahri sha'ban min sanati ijriya saniya kon atam ñaareel mi bi mu wàccee fa subutuhu bil kitaabi fi ma warada fi alquran suratul baqara yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala allazina min qablikum la'allakum tattaqun. bi nga xam ne yonent bi dem na ba mu am ñaari at foofu ci la alquran daal di wàcc ndax de nag ne yaa ayyuha allazina amanu ay yéen ñi gëm kutiba alaykum siyaamu farataal naa ci yéen weeru koor na nga xam ne noonu laa ko farataal yoon ci ña nga xam ne nii jiitu woon nañ leen. kon koor dafa jiitu woon tey jii muy jullit ñi mu daal di ñëw nag ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amaana ngeen ragal yàlla kooku mooy li nga xam ne moom mooy weeru koor. mu mel ni itam comme niñ ko waxee rek sànq faradallahu sawmu alal muslimina fi sahri sha'ban faradallahu sawmu alal muslimina fi sahri ramadan min sanati sani lil ajri wa qad sabbatat fardiyatahu bil kitabi wa sunnati wal ijma'i al umma wa qila anna al amru bi fardihi nasala fi shahri sha'ban min sanati al ijriya saniya fa subutuhu bil kitabi yatajalla bima warada fi alqur'ani suratul baqara ya ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyamu kama kutiba ala allazina min qablikum la'allakum tattaqun. moom mooy li nga xam ne mooy li ñu waxoon sànq yàlla farataal na li nga xam ne moom mooy koor ci jullit ñi ci weeru koor ci atam ñaareel ci gàddaay gi. waaye loolu itam saxal na ay atteem li nga xam ne itam moom mooy faratayam yi ci aju yépp ci alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak mboolem na xeet wi. waxeef na it ne mbir mi ci farataal gi ñu ko farataal moom koor mi ngi wàccoon ci maanaam baraxlu muy saabaan min sanatil hijriya saniya muy atam ñaareel ci gàddaay gi. ak saxam nag ci téere bi wàcce na ci li nga xam mooy alquran suratul baqara muy yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba allazina min qablikum la'allakum tattaqun. gis nga ñu gis ne la'allakum tattaqun amaana ngeen ragal yàlla yéen jullit ñi farataal naa ci yéen koor ci na nga xam ne farataaloon naa ko ci ñi nga xam ne maanaam jiitu woon nañ leen amaana ngeen ragal yàlla. mu ne wa ama subutuhu fi sunnati nabawiya fi hadisin abi hurayrata radiyallahu anhu anna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam qaala urifa al islaamu bi an taxbudu allah wala tushrika bihi shay'an wa tuqimu salata al maktubatu wa tuxti sakata al mafrudatu wa tasumu ramadan wa tuxajji al bayta allahi al haram fa huwa wajibun ala kulli muslimin baaliqin aaqilin wa yustasna min salik al marid wal musafir ala an yaqdu ma fa'atahum laa'iqan. wax na jëlee nañ ci abi hurayrata radiyallahu anhu wardaahu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne xam nañu lislaam ci jaamu yàlla te duñ ko bokkaale dara. ñu gis ne ndeke bokkaale ëpp nay def. bokkaale ku xam du ko def. bokkaale dëgg lu nit di def na ko def ba mu des bokkaale ku ko def rek dañ na ci yàlla subhanahu wa taala. waaye mu bañu bokkaale ak yàlla ak dara. waaye taxawal julli mi nga xam ne dañ ko farataal. waaye ñu joxe asaka nga xam ne moom it dañ ko farataal. dafa doon loo xam ne ci fardu ay nii la bokk. waaye ñu woor itam weeru koor ak aj màkk nga xam ne dafa war ci bépp jullit boo xam ne bu mat la bu am xel
te itam doon na loo xam ne itam ci wàllu ku feebar ak ku tukki nekk na koo xam ne du du woor lu mooy rek dafay daal di fay li nga xam moom la faatoon ci beneen jamono ci beneen bés boo xam ne nii dana mën a fay loolu mu doon def muy koor gi. mu ne aydan as-sawmu fi l-islaam naw'un min al-ibaadaat wa aslu sawm yuqaalu saam sawman wa siyaaman aydan fi luqa mu wax ne ba tey ci làkku arab ci lislaam maanaam melokaan la ci jaamu yàlla yi. mu ne sawmu koor fil islaam ci islaam naw'un melokaan la minal ibaadaat ci jaamu yàlla. mun nag cosaanal oor muy sawmu cosaanal sawmu def na ko wax saam des na ko wax sawman des na ko wax siyaaman ndax gis nga sawman bi ci luxa gis nañu ne ak jàpp la ak fegu. mu ne aydan fi luxa mutlaq al imsaaku aw kaffu an shay maanaam doon na loo xam ak jàpp la wala fegu ci dara. wa min u bokk na ci xawluhu taala ikaayatun anil mariama fa xuuli inni nazartu li rahmani sawman falan ukallima al yawma insiyan ay imsaakul kalam. bokk na ci sawman bi ñi ngi ko doon wax ci surtu mariama ci suñ borom naan mariama waxal ne man kat maa ngi nisar tey jii jàpp ak woor ci ngir suñ borom subhanahu wa taala ngir mi nga xam yàlla mi nga xam mooy rahmaan maa ngi jàpp oor tey ngir moom. ndax lan aayaloo ko wax ngir ñi nga xam ñoo ñëwoon di ko bëgg a laaj ci doomam jooju di isa alayhi salaam sayidina isa alayhi salaam. tabaarakallaahu loolu itam bokk na ci baati koor kon koor daal muy loolu nga xam ne moom mooy jàpp. mu ne surutu saw léegi nag sart yi fa am ay sart koor ci boppam dañuy ñëw ci sart yi ndax am na ay sart am na ay waajib mu yi war am na ay njariñ am na lii nga xam ne itam moom mooy lu mu war a jariñ nit ci diggante nit ki ak boromam waaye lu mu ko war a jariñit ci aw yaramam. mu ne waaye nag li may njëkke tey mooy sarti koor. mu ne suratu sawm iya surutun wujubu sawm. mu ne sarti koor mooy sarti amal koor moom ay sartam mooy amal koor gi. wa suratu sixatihi waaye sarti lay wéral koor gi itam wa min a bokk na ci surutun sarta lil wujubi yi nga xam dafa war. wa siatun maa ak wéral la nga xam ne ànd na ak moom. wa suratu siha wa surutun sart siatul adaa yi mooy maanaam wéral sarta yi wala sarta yi nga xam ne la koy wéral mu nga xam ne mooy joxe mooy sarti weeru koor gi maanaam oor gi sarta yi nga xam ne moo koy wéral mooy nga sàmmoonteeg sarta yi loolaay wéral sa koor. waaye ak sarti koor ba ca njëkk nag mooy albuluuxu mooy mat nit dem ba nga xam ne toog na ay cëram mat na am xelam mat na mu egg fi ñuy wax 18 ans jàpp 20 ans 18 ans wax na ne bu egsee ci fukki at ak juróom-ñett muy gént boobaa nag or day dal di war ci moom. mu ne wal axlu ak xel wal islaamu ak lislaam wal qudratu ak kattan ci koor am kattan ci wàllu yaram mën a supporter koor. wa si atu ak wér wal iqaamatu ak li nga xam ne itam moom mooy ak sax maanaam sax fi barab bañ a tukki waaye nga sax. falaa yujibu sawmul marid du war suppuñu li nga xam moom mooy kooru ku feebar ndax it dafa am lu mu koy indil ci gàllankoor. koor ak ki feebar dafa am lu mu koy indil ci gàllankoor. wala sawmu fi safar du caaganteeg oor ci kuy tukki. bal yajuusu lil musaafir li fi nekk dana dagan ci ki nga xam mooy kiy tukki al iftaar ci mu dog fi ramadan ci weeru koor.
wala mi man laa yuqadir alay ak du caagante ka nga xam ne itam mënul oor kooku itam duñ ko may moom itam mu oor muy koo xam ne dafay tukki mbaa mu feebar. mu wax na ne suratu si at sawm sarti wéru koor yellati yakkoonu bi wujudiha wa wasfu sawmu bil butlaan wa adami siati wal butlaan fi ilmi al usul fiqh al islam min sifaati fi il mukallaf wa tawsifu al ibada. mu wax ne bokk na ci sarti oor sarti wéru koor mooy ba nga xam ne dana nekk ci amal ko moom melukaanu koor ci yàq koor gi wala boog ñàkk ak wér te wér ak yàq yooyu dafa jar ràññee xam leen ci li nga xam ne moom mooy xam-xamu cosaanul fiq ñi nga xam ñoom dañu am fiq ci wàllu ibadat. mu ne lislaam mi ngi bokk ci melokaan yi nga xam ne bokk na ci ay melokaanam moom islaam mooy jëfi mukallaf li muy def lislaam ci boppam moo koy sant li muy jëf ak li nga xam ne itam mooy melokaanu jaamu yàlla ni mu ci war a mel islaam moo koy jox loolu muy melokaan boobu. mu ne nag sartu wér koor ba tey boobu it beneen sart bi nga xam ne dafay wéral a koor mooy benn bi ci njëkk mooy al islaamu mooy lislaam, ñaareel ba mooy al axlu mooy xel, saalis ñetteel ba ak tamyiisu mooy ràññee am ak ràññee ndax it koor foog nit am ràññee waxtu wi mu war a jàpp waxtu wi mu war a dog li mu war a def ay ruxsa yoo xam ne ni mi ngi koy def te mu mën a yàq koor comme ni ñu doon waxtaanee ci mbiru pâte dentifrice yi ak brosse yi yooyu yëpp dafa bokk ci tamyiis muy ràññee. arbax ñeenteel ba an niqaau min al aydi wa nifaas mooy set ci gis mbaax ci jigéen wala wasin. xaamis al ilmu bil waxti al xaabir li sawmi fii juróomeel bi mooy mu xam ànd xam ci waxtu wi nga xam mi ngi jubloog moom ngir mu woor ci. juróom-benneel bi mooy niya mooy yéene kon yii yépp dafa laaj jullit bi xam ko maîtriser ko su ko defee nag koor daal di mën a war ci moom ndax day mbir mu yéeme moo xam ne dafa am lu koy yàq dafa am lu koy defar dafa am lu ko tax a jóg muy santaani waaye mu am nag fees dell ak ay njariñ waaye nag li koy yàq nit war na ko xam li koy defar nit war na ko xam li koy yàq mu moytandikoo li koy defar mu ànd ak moom di ko topp ngir lam ci bëgg muy bi mujj bi muy yéene mu mën caa am yéene bi nga xam ne moom la ci war a am. bokk yi ñu bokk yàlla lii lañ leen andiloon tey ci waxtaanu koor dese nañu nag yeneeni bunt ci wàllu njariñ yi ci wàllu li ko yàq ci wàllu yeneen ak yeneen incha allah. audio yi ñuy xaw a gudd rek loolu moo tax ñu bëgg incha allah jox leen beneen dig daje ci beneen jamono incha allah ñi ngi leen di ñaanal jàmm di leen nuyu bu baax a baax di nuyu nag soxna Fat Ndaw mi ma fekk ci bunt bi di ko fay nuyoo bu baax ak soxna Ndey Xadi Silla di nuyu sama jër baatu bopp soxna Buri Korka Ñang di wax amin ci ñaan yàlla na yàlla nangu ñaan yépp su ko nangoo itam mu defal ko sa njaboot yépp nag ñi ngi ñaanal ñëpp jàmm di ñaanal ñëpp tawfiq ak kenn lu jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. auzu billahi